Yàlla magana Yàlla magana salaamaaleykum mbokk yi mbégte la waat tey jii ngir timit nuyu leen bu baax fu kenn mën a nekk fu waay mën a nekk ci turu Yeesu Christ te su ma ko mënoon dinaa leen jàpp loxo kenn ku nekk ci yéen ndax suñu mbégte ak saa su nekk suñu wax ci kàddu aji sax ji muy genn kàddu gu wóor gi ñu mën a soppi gi ñu mën a joyanti gi ñu mën a jubanti mbokk yi kàddu gi nga xamante ni moom la doomu aadama soxla yow ak man ngir mën a dund ci mbégte ak ci jàmm kon bég nañ ci lool tey jii suñu nekkee di waxaat ci googu kàddu timit dugg ci njàngale mi nga xamante ni moom lañu door muy ndaw li na nga gaawantu ci waxtu yi nga xamante ni toll nga ci ndaw na nga gaawantu def lu gaaw waaye tamit na nga ànd ak muusaange gu rëy ci dund bi nga xamante ni moom ngay dund yàlla du ñu poñe wala du ñu force ci dara waaye daf ñuy seetaan ñuy dund waaye tamit bu ñu nekkee ndaw war ñoo profité ci lu gaaw suñu diggante ak moom balaa waxtu yi di weesu kon tey aaya bi ñu jàngoon muy Ecclésiaste chapitre 12 kon verset 1 tey danañu gis ñaareelu pàcc bi mu ne waaye loolu lépp teewul yàlla ci boppam dina la àttu gannaaw ba nga toppee di dund sa dund ni ki ndaw topp bànneex yi sa xol di la jiite ak gis-gisu àdduna ak lépp ak jëba sa xol ci mbir yooyu ak dund ndaw waaye mu ne loolu lépp yàlla dina la àtte kon suñu nekkee ndaw lu ci bëri dañuy fàtte mbir yooyu fàtte ne yàlla ci boppam danañu àtte wala danañu taxaw ci kanam yàlla ñu ñëpp ci lépp lu ñu dund wala lépp li nga xamante ñu ngi koy jëf yàlla dinañu àtte kon artu bu mag la jëmale ko ci ndaw ñi lu tax artu boobu jëmale ci ndaw ndaxte suñu nekkee ndaw dañuy jàpp ne dara tëwuñu ndaxte suñu nekkee ndaw ci la bànneexi ak fo yi di ëpp ndaxte suñu nekkee ndaw ci la caaxaan yi di ëppee xoola rek jamono ji àdduna suñu nekk ñi nga xamante ni ñoom la caaxaan yomb te ñu koy def ñëpp ay ndaw lañu ñi nga xamante ni ñoom ñooy sóobu ci ñaawteef yëpp ay ndaw lañu ñi nga xamante ni ñoom lañuy xeeme mi bët daanaka sono ñëpp ay ndaw lañu wala alal wala mbégte wala topp bànneex ñëpp ay ndaw lañu kon ndaw ñi ñooy ñi nga xamante ni ñooy ñi nga xam toll nañ seen digg doole wala ñu koy jege ñooñu téye leen dafa yomb wala xelal leen dafa yomb waaye dañu jàpp ne bu àdduna si sax doon daanu asamaan si danañu ko taawu ndax dañu àgg fi nga xamante ni dañuy wóolu seen bopp wala dañu yaakaar seen bopp wala dañuy sukkandikoo seen doole waaye tamit duñu xalaat seen dund goog lu mu leen mën a jural ëllëg duñu xalaat lépp lu ñu def seen yaram wala ñu koy jëf lu mu leen mën a jural ëllëg waaye te duñu bàyyi xel ci dund gi nga xamante ni ñu ngi koy dund waaye tamit duñu mës a xalaat ne ndax lii may dund neex na yàlla wala coobare yàlla wala déet waaye dañ ci daal di bëgg ànd ci di ci kontaan suñu xel sax du dem ci yàlla wala sax duñu xalaat dara li nga xamante ni moom moo suñu diggante ak moom waaye mbégte ak bànneex rek moo ñu jiital saa su nekk bànneex yi nga xamante ni sax ba faw bànneex yi nga xamante ni fii la yem ci àdduna si ak lu mu neex neex ñu topp waaye bànneex yi nga xamante ni daf ñu yóbbu ci njaam ak ci sori yàlla ak ci ñàkkal déggal kàddoom ak ci li nga xamante ni moom mooy sànk ba faw kon loolu lépp dañ koy gis ci ndaw ñi waaye kàddu gi muy ñuy artu ne bu la neexee nga dund loolu lépp boo nekkee ndaw bu la neexee nga jëf loolu lépp boo nekkee ndaw bu la neexee defal lépp loo bëgg boo nekkee ndaw bu la neexee na nga xuus ci bànneex yi boo nekkee ndaw bu la neexee na nga bég ci lépp te na nga gaawantu ci lépp bu la neexee ndaw boo nekkee ndaw defal loolu lépp waaye muy artu bi nga xamante ne waaye ci nasaraan ñu koy tuddee mais loolu lépp dafay dàq li nga xamante jotoon naa xew mu ne waaye ci loolu lépp xamal ne yàlla dina la àtte ci benn bis xamal ne benn bis di nga rendre compte ni ñu koy waxee di nga taxaw ci kanam yàlla te dina la àtte ci loolu lépp kon benn bis yàlla dinañu àtte ci lépp li nga xamante doon nañ ko def bi ñu nekk ndaw defal gaawantul bànneexul bu la neexee lépp waaye xamal ne yàlla dina la àtte ci loolu ndax ku sàggane ba tàbbi ci àtte bi yàlla ji dund
ndaw musiba kon yàlla mi ngi lay artu fii yow muy ndaw te di ma déglu tey xalaatal ne rek bul xalaat ni ko ñenn ñi defee nekk ndaw lu ma neex laay def déedéet yàlla dafay ko soxla ndaw ñi te soxla na ñëpp kon dinañu gis ci kanam pàcc par benn lu war a yàlla soxla ndaw ñi ak nu muy jëfandikoo ndaw ñi ak ay misaal ñi nga xamante ay ndaw lañu woon te yàlla jëfandiku leen kon jërë ngeen jëf ba beneen yoon fii laa yem